Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. li may wax nag moo di monsieur le maire Malick Fall dafa yaakaar waa Njaareem bëgg waa Njaareem di dimbale waa Njaareem ku ne xam ne ko ci social muy dimbale ay nit mu bëggaat delluwaat assemblée nationale yaakaar ci waa Njaareem li koy may nag mooy bulletin bii coalition Amadou Ba mooy jàmm ak njariñ ku dem ci bureau moo ngay wote xam na ko baax ku bëgg Malick Fall dellu assemblée nationale ci coalition bi nga wote jàmm ak njariñ waaw muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ñu la xamal loolu ndax ñi ko xamul mën koo xam bu loolu jàllee nag monsieur le maire damay kontaan ci yow ndax danga am yu qualité yu bari benn kilifa ga mooy premier magistrat de la ville de Diourbel deuxièmement député maire ga kon kilifa ga mais ak loolu lépp doo ko wone yàlla moo la may doo woon daje kenn wutu sa daraja wala li la toll yàlla moo la may nga tabe ci sa daraja lu gën a jafe yàlla defal na loolu ndax man ku ànd ak man ci lu yàgg rek sag mbaax la ndax dama bari bañ loolu am na sama xam naa sama bopp ku ànd ak man ci lu yàgg rek sag mbaax la mas ma nga romb tribunal nga dem ba si bureau boobu ma téléphone ne ma loo def foofu ma ne mbaa dara la ma ko bu doon aw mu fi wala leneen bala maa ñëw fi nga yëg ku am ak yëg ci nit mooy toppatoo loolu bu la defoon ba nga romb si oto dem da ngay dem fàtte musuma la woo téléphone jëloo ma foo dajeeg man yaa may gën a doon tali bi bu joxoon dox bi si jot kooku tawa ci dara jama koy def te Diourbel gi ñaaram gi yaa ngi fa def ay social bu yàgg avant ngay doon def politique yàgg na kër boo continuer lii ngeen ko waxee rek foofu la baaxee ndax Malick moom day sama doomi bopp moom ku ko jege ku ne xam na ko sama doomi bopp la moom Astor nga xam na ko même kii nga xam ne ñoo nekk ci gannaaw ñoom ñëpp xam naa ko seen bopp yëg goog ngeen wax nag ci Malick loolu moo nekk ci moom yëg gi ci boppam damay toog këram day wàcce ci kaw daf may lëng bàyyi ngañ nanga damay toog nit ñi toog booloo mi bari lool ndax may wax bàyyi ngañ demal toog taba toog xaar ma man nag moom dem toog te loolu ak yëg la yëg gi ci boppam man ne naa leen sama ànd ak nit ak yëg la du xaalis du dara lu ma yëg gi mooy dama man njëriñ moom rek moo ma ñor lépp luy sama yitte rek ak dëkk bi yëpp Malick soxlaa ma nga ca lu ma ne ko Malick loola dana ko def comme ni mu ko bëgg soxla yoo xam ne bii am na bu dëkk bi kenn ku ci la ca war day waa ko def ca la ca war lépp loolu ci boppam ak yëg la goo xam ne loolu la ko nit ñi jàpp man ñii nga xam ne nag bàyyi nga rek asiata ñi ni boo diggee mu ne ma ak boo dikkee mu ne ma du ma wax ni jaay ndax Malick Fall sax koo gis ñu ne bàyyi nga caam loolu yi nag xamal naa ko bu baax wax na ma ci këram boo ñëwatee bàyyi nga bu toog fi buntu waxtu yéegal ci kaw fekk ma te damay fekk mbooloo ñu toog ma bañ a ñaax dem may ma xaw a yeew ci tuuti damay toog ba mu wàcc fekk ma ñaan loolu yi nag koy laay sante Malick man mënu ma laa koy daje bii ngeen daje nag li nga xam ne moo koy firndeel bu ñu demee ci erni ba kenn ku ci ne li nga wax nañ ko def li nga wax nañ ko def buñ ne rek daje ba bari na mbooloo te defuñu ko nañ ko def kenn ku ne man de leer na ma leer yàlla Malick moom xam ne ma ba lu ma ànd lu ne ku ñëw fekk ma ba danga may gestu sax mel ni xam ne di man tiyaale xam ne xel ne man xam nga fi ma jëm man nëbbuuma làquuma nit ñëw na ba ci man ne ma bàyyi ngañ kaay mel ne ko man nit mënu maa jënd kenn mënu ko dërëm ma Malick ma gënal sa million Malick mii nag sunu Malick li mu def ci njaareem gi benn maire musu ko fee def Malick social spécial la ci biir ak ci biti da nga lu kenn kon nag ku mënta leble war a mën a fay bor liñ koy fayee nag mooy leen fal ko mu nekkat assemblée nationale
ba mën a defar li nga xam ne moom la mébét ci njaareem gii li nga xam ne moom la bëgg ci njaareem buñ ko falut du ko mën a def dina am yéeneem mais fal gi rek moom mooy wax ji coow li lu mu bari nan ko wateel ñun ñëpp fu waay mën a dem na mobilisé wu ñu ànd fal ko mu nekk député assemblée nationale ba mébét yi mu mébét ci njaareem yàlla def may ko kàttan mu àggale ko nan ko bëggee kon nun noo ci des Malick moom jaana wàcc na def na li mu war a def wax na li mu war a def lépp mat na njaareem gii nun mënuñu koo fay ndax nun waa Pikine gii nun noo gën a gis suñu bopp ci Malick ndax tëri bii nga xam ne moom la fi def da ngay taxaw talal sa loxo taxi gaare bu njëkk boo ne Pikine mu ne demuma waaw nu sonn lool Malick génneelu ci coone boobu kon nag nan ko fay bor ngir yàlla nan mobilisé wu bis ba nu fal ko mu nekk député assemblée nationale. man maa demoon 2014 da nga ma doon jël si di ma yóbbu di ma faj 2014 man maa amoon blessure damm ba xàmmee nga ma waaye xañ na xàmmee woo ma mais xàmmee naa la baax di la jox sa wàccuwaay biir di la ñaanal ci loolu yàlla la suñu borom yàlla defal lu kawe sa njor waaye ñun jeunes yi nag dafa am lu soxla ci suñu koñ bi ndax su ma juumut avant ngay toog maire man maa la njëkk a indi ak samay xarit Pikine arrêt Pikine bi loolu yàgg na su ma juumut boobu amagoo oto sax moo tax nag damaa bëggoon ñu wax la ñun jeunes yi ñun li ñu métti suñu koñ bi Baye Malick sàcc bu ñu dàqee ca àll ba suñu koñ bi lay rawsee te du yoon ba léegi amagoon am ndox courant bi doyagut man sama kër jënd naa frigo ñetti at ba léegi nii mënu suñu courant kër am mënu ko attan te loolu amuñu poto lampe yu baax du yoon ñuy taal projecteur oto te lampe yi nekk du yoon loolu doon ñu ko war a fajal ndax ñun waa Pikine danoo sonn ci ñuy ñëw di ñu dig di dem ngir yàlla ak yonent bi loolu lañ bëggoon ñun jeunes yi nga defal ñu ko suñu Pikine gi ndax ay jeunes yu am jom lan nag nangoo liggéey suñu yaay yi am jom nangoo liggéey suñu baay yi am jom nangoo liggéey kon waruñoo ñàkk jom ñun kon boo fi ñëwee doon maire di dem assemblée di jàkkaarloog président dinañ la wax li nga xamante bi ni moom lañ bëgg boo dematee assemblée yàlla nga fa dellu mais boo dematee assemblée na ngay taxaw di ñu waxal li nga xamante bi ni mooy suñ soxla suñ koñ yëpp ay jeunes ay sën la sën ay mbalit moo fi nekk amuñu 4 plan bu ñu ko déplacé loolu dafa métti ci ñun ndoxu courant moom ba léegi nii ca jamono yu beles ga ba léegi nii suñu yaay dañuy root te suñu yaay dañ leen a war a wàcce waaw ñu ngi jégalu bu baax a baax jërëjëf. monsieur le maire Malick Fall man Fatou Thiam Daaray Lamp maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant tey am ci yow yaakaar di sant waa Daaray Lamp gépp bàyyiwuma kenn di sant sama sëriñ bi ànd ak yow Malick Fall li ngay ut yàlla na ko yàlla yombalal soo ci jotee yàlla na ko tal yàlla na nga fekke te tal Malick Fall woyof nga bañ a tooy dama na dis bañ a gan téléphone Malick Fall ku la bëgg na bëgg yàlla ndax moo la bind ci baax ku la bañ na mere yàlla mbaa mu mere sa yaay ndax sa yaay julit ku ne yàcc ni baxalu soloy Malick Fall noo ngi ñaan ànd bi yàlla na yàgg yàlla na nga ci am ndam lu nit ñu ndamu ci ñun waa Daaray Lamp gépp ak mboolem julit wasalaam waa koñ bi yëpp nag Baye Bàcc wax na ko léegi man ba ma njëkkee toog ñëw fii jóge ville pour ñëw fii mu mettoon lool mu jafewoon lool taxi boo luwee Daaray Lamp mën la ñëwum
loolu moo amoon wax leen dëgg tey jii taxi boo luwee ni ko Pikine laa jëm amul problème loolu lu jafe la woon fii ñëwoon fi amoon na problème moo tax ma jëlee tali bi bii ma jëlee ko route nationale jaar ko Baye Laye Gueye jóge Baye Laye Gueye jël ne jóge fa jaar ci buntu kër Jaraaf egsi ba ci kër buntu kër Baye Baye moo tax képp ku ñëwati fii jafe-jafe amatul ñu jóge ko fii demaat ba kër Cheikh jaar Gandiol dem ni route de Ndindi jaar fa dem kër Cheikh kon léegi koñ bi mu ngi ubbeeku léegi nag ñu ngi liggéey miir bi tamit école bii ba ñëw wax ma ko ni ma école bi kat sañu doom yi dañ fiy jàng yenn jur yi di fi jaar te wóor kon dañoo bëgg ñu clôturer école bi ba xale yi nekk sécurité mën a jàng ci jàmm ak salaam tabax naa miir bi nii kat kon nag daanee lamp na am naa lu ma fi def waaye nag àdduna nag daanu dañu suuf dama naa fi nekk dama yàlla wërsëg la naa ko fa def waaye naa fi bàyyi ya nga xam ne keneen ku ñëw mu def eggale ko kon ñëw naa fi heure bi heureusement pour ma gis lëndamaay bi lii Baye Bàcc ki wax na ko léegi ñu ngi ciy liggéey bu baax pour que quartier bi leer nu mu war a leere tension bi yokk ndax fan yi gis ngeen am na ay poste courant yi fi def buñ ko raccordé gars yi rek courant bi am doole daf ni nag yëpp nag bu fekkee mairie bëgg na ko def te ndax waxtaanul ak état pour ñu leen ndox ñu leen courant budget mairie moom yomb naa xam gars yi mu ngi mel ñu ne tey jii dañoo am meeting lan mooy defar meeting bi il faut ñu looy 16 looy nangam ba mat fukki junni waaye léegi bu gars yi cotisé wul ci fukki junni yooyu est-ce que meeting bi dina mën a am budget nag prévision la xayma la rek bu kër yi fayee lii taxes yi fay lii juuti yi fay lii maire bi am xaalis mën a def ay réalisation ndox courant mais yéen a gën a gis ni kër yi fii bu doon àll bi sax nañ fay par bopp kër yi presque benn koy fay impôt benn kër fayul taxe boo xoolee jakarta yi 2000 francs li ñu fay mais pour ñu fay ko sax jafe-jafe la nga gis tamit charrette yi di négocier kon mairie bi xaalis bu mu waroon a am pour liggéey lu mu war a liggéey mooy jafe-jafe néew bi mairie bi day néew doole te nag mënumaa jiite nit di leen sonal am na nu ma doon def kër yu bari nañ fay mais man bëgg nañu mais amuñu ndax koom-koomu dëkk bi moo néew usine amu fi kon nag leen rek moo mën tax ñu mën a ut ay yeneen programme pour mën a yaatal lu baree bari moo tax courant yi ngeen gis ku ndox yi fi jot a dugg yëpp dama ko dem négocier assemblée nationale négocier ko SDE négocier ko yu baree bari ba actuellement fi ñuy wax ak yow nii yéen yi def ne ko yéen ñu ngi ci yoon kon nag li leen di wax mooy maire mënut a contre état ndax lu ne dégg naa ko monsieur le maire dañuy ànd ak moom ba pare bu nu gañee bu dem ànd ak Macky Sall nangam te fekkee dañuy ànd ak Macky Sall pour tali yi ñu defar ko nañu ànd ak moom bu fekkee dañuy ànd ak Macky Sall tribunal bi nu mu méttee woon ñu tabax tribunal bu bees tàq ñëpp teg seen bët rëccuñu ko su fekkee dañuy ànd ak Macky Sall ñu tabax marché Ndoumbé Diop rëccuñu ko su fekkee ànd ak Macky Sall ñu tabax tali bi war ko yóbbuwaat ba joojoon ak hôtel bi gis ngeen nit bu ngeen ko dénkee dëkk da ngeen koy bàyyi mu doxal bu leen ko tànnal ku muy àndal da ngeen bàyyi ba mu wor leen mbaa mu jaay leen mbaa mu sàggane leen mbaa boppam tax ko jóg waaye na ngeen xam ne mairie bi dafa néew doole te am naa yéene moo tax état bu fi nekkoon ma ànd ak moom bay ànd daanu parce que loolu mooy gor léegi nag am na ñu ma naan monsieur le maire dama dégg nga ni yow doo contre état ndax li nga bëgg état ko am teew dañoo àndoon ak Macky Sall ñun nag dañoo contre ñu fi nekk te dégg naa nga ni yow boo gañee ba tey waa dëkk bañ jox la ko te nga ni Njaaréem rek la ñor amoo parti Njaaréem mooy sa parti ki fi ne ak ñi fi ne si loolu pour defal Njaaréem da nga dem waxtaan ak ñoom man la ah kay te ñoom dañoo contre ñi fi nekk ñu ne kon boo ànd ak ñi ñun dañ leen a bañ kon yow da nga ñoo war waaw man lan nit ñi lan lañ bëgg man ku fi nekk yor ka fi état am yéen ci Njaaréem dinaa négocier yooyu ñu defal dëkk bi ndax waa dëkk bi amuñu moyen yu ma jox kon ñu waxante dëgg
man waruma fi kenn gars yi yoruma fi kenn nit ñi ñoo am seen far-far ku mu neex faral fi la neex waaye man du ma jiite dëkk te bu ma defee erreur lay dawul ci yéen lay dal man damaa war di xalaat di calculer di négocier pour dëkk bi dem moo tax gars yi jëluñu ma woon bii yoon nag jox leen ma carte yi ma téye ko man ngeen xam man maa yéenay man su ma ko téye ba pare ñu toog nag toog suñu pooju ndey poussière kareemu ku ñu soxla da nga wax ak ñun ñoom dinañ ñu soxla bu ñu waxee ak ñun leen fii amul courant fii amul ndox te amuñu ko ñu nit ñi projet ñu defar loolu rek moo tax ñu ànd ak gaay kon ne na ngeen ko xamee noonu ngeen xam ne ñun la fi yàlla teg te boo nekkee maire maa fi teg des na ma ñaari at ak genn wàll su fekkee da ngeen maa jox mairie ba pare yóbboo leen ma fa ñuy séddale xaalis ba yóbboo leen ma fa ñuy utee ndox ma waaw man nan lay defee nit wax de yenu maanaam yow yaay maire nee la def député maire nga dóoraat pare kii bi karawaan bi nay jaaraat fii jaar kër Baye Laay toj ko yow Gandiol toj ko yow jaaraat nit ñi toj ko dem kàddu ko toj ko gars yi maa ngi ñëw de dóoraat ne awul leen sàccam ba mu neex na meeru mbootaay yaa sàccam soo wootee baatel ñu dañuy wuyu jam baatel demba jam ne leen forom ne ni waat yaa bàccal yaa teet ne géej gi ñu bi dara du ko yaa bàccal yaa teet ne géej gi ñu bi dara du ko yaa se pour ne géej gi yow soo wootee dañuy wuyu Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.